Les deux personnes qui m'ont le plus marqué dans ma vie sont des femmes. Les deux personnes qui m'ont formaté, qui ont fait de moi ce que je suis, c'est des femmes. D'abord, sama yaay gi ma jur nga xam ne c'est peut-être j'en profite pour lui rendre hommage parce que je ne le fais jamais presque, mais c'est une grande dame boo xam ne elle a beaucoup souffert pour nous, beaucoup souffert. Je me rappelle, comme mon papa était un peu comme moi, bi ñu ko radié pour la deuxième fois de la fonction publique, c'était en 83. ñu radié ko parce que voilà, il a été radié une première fois en tant qu'enseignant. Boobu moom ak ay ñoom Cheikh Béthio yi ñoo nekkoon di jàngale ci àllu Casamance bi mu dugg ci clandestinité politique ñu radié ko. Alors après mu ñëwaat def concours ENEA cadre de Bambey génn liggéey en 83 pour une affectation qu'il refusait ñu radié waat ko une deuxième fois. moo tax biñ ma rajee bi gars yi dem kër ga di wax sama yaay daf leen ne c'est une tradition chez nous miin nañ ko. biñ ko rajeewaatee ça a été difficile évidemment parce que c'était un couple de fonctionnaires moins. Ma mère était assistante sociale, paa bi nekk animateur rural, donc ça a été très difficile et il y avait qu'un salaire à la maison. Et plus tard, quand je regardais le bulletin de ma mère, je me disais ça c'était un salaire de fonctionnaire. Donc elle a tenu et chaque fin du mois su fayee ko day woo paa bi ba ci biir mu jël salaire bi jox ko ne ko bëgguma ñuy xalaat ni man maay jënd ravitaillement ci kër gi, donc suñ koy jënd ci boutique bi yow yaay dem jëndi ko. Et ma mère, je ne lui ai jamais vu mu takk sax caq përëm waxuma laa ay or wala ay bijoux yu demee noonu. Et pourtant c'était une intellectuelle génnee cadre de Bambey jàng mënoon a def li jigéen ñëpp di def, et dans un environnement qui n'était pas facile parce que ku juddoo Xombol yaroo fa màggee fa dem sëyi Casamance dans les années 79 80 nga xam ne avec l'écart culturel, les incompréhensions qui ont produit d'ailleurs la crise qu'on connaît, mais cette femme m'a beaucoup marqué. Te jàngaluñu lu dul liggéey, jub, doylu, surtout doylu. Et jusqu'à présent elle me marque parce que ñii ñëpp xam nañ ko. Elle est imperturbable parce que man si j'avais une mère fragile j'aurais raccroché depuis longtemps. Mais lu munti am ak lu coow li bëri ku ko wax ñaari phrase lay ciy teg, il suit son destin, lu yàlla tudd noonu la. Elle ne dépasse jamais ça, imperturbable. Et la deuxième, c'est ma grand-mère paternelle, qui était également une très grande dame. Elle s'appelait Fatou Bodian. Li ma xam yépp moo ma ko jàngal. On est rentré en Casamance en 82. Parce que moi je suis né à Thiès. Nitu Thiès la ci benn boor bi. Waaw sa Thiès la maag booy weere ñoo bokk dëkk. Donc et quand on est rentré moom la ñu fekk dañu ñibbisi mu tombeek nawet immédiatement mu yattal ñu kajandu xaw ma da xam ngeen kajandu mooy li joolaay di bayee ne àll ba. Donc de 82 à 93 amul année boo xam ne ànduma ak moom dugg ci àll bi bay toute l'année. mu yoon une femme brave, liggéey su jógee tool ya toog na ci taatu lampe bi di saaf gerte dem jàkk ji julli. Elle était tout le temps de blanc vêtue. Et bi mu demee ba sentir ni jege na dafa ñëw fekk sama yaay mu ne ko Kadi dégguloon olof bu baax nag mu andi perkaalam mu ne ko man bu dee buggul kenn jënd tissu bii lañ may suulee. Donc elle n'a jamais voulu dépendre de quelqu'un de sa vie, jamais. Et cette femme-là également m'a énormément marqué dans ma vie. Jàngal na ma liggéey, jàngal na ma njub. Et jusqu'à la fin de sa vie, c'est ce qu'elle disait. Donc la femme, sur ce plan sentimental, j'ai beaucoup appris des femmes plus que des hommes.